asalaamaaleykum ñu ngi leen nuyu yéen ñi teew ñëpp di leen sant ci seen teewaay ñu ko def suñu tur ak turu jawriñ Mbacke Faye yi nga xamante ne bi moo fi nekkal sëriñ bi di jiite barab bi nga xam ne fi la ñuy def liggéey bi dinañu def ay wax bu ñu noppee leneen jox aussi kaddu bi bu amee ñenn ci yéen ñi nga xamante ne bi am na ay questions yu bëgg a posé ñu tontu dans la mesure du possible. li nga xam ne moo ñu fi dajale tey jii moo di centenaire Serigne Touba bi nga xamee ne ñibbi na Touba muy 1346 ba ren di 1446 ci atum wolof foofu lañ ko jàpp mu am décalage ñetti at digganteem ak siècle bi nga xamante ni mooy at mi ngi natt ci wàllu tubaab centenaire bi nag ki nga xamante ni mooy xalifa général des mourides bi Cheikh Mouhamadou Mountakha moom moo ko jëlal boppam jox ndigal kii xalifa Daaru Xudoos ci Sëriñ Ahmadou Makhtar nekkoon na ngeen koo def te yaatal ko te boole ci murid yépp kon bis bi bisu Sëriñ Tuubaa la bisu yoonu murid la moo tax ñu indi ko waaw monsieur le préfet bismillah ana sous-préfet le préfet non il doit être là il doit être là non il doit être là il vient de nous rejoindre avec le préfet et le sous-préfet avec qui il était en réunion pour xool li nga xamante ni moom mooy doxal bis bi loolu aussi di tegtale ne ñi nga xam ne ñooy autorités yi aussi seen taxawaay rafet na ci bis bi tamit war def ni ñu koy def te monsieur le préfet ñu ngi leen di sant leen gërëm loolu jëwriñ ñu dana ci ñëwaat cant boobu nga jàlle ko ci seen ci sa ay kilifa kon fi ma toll woon moo di ne seen joxe na ndigal ci ñu def centenaire bi ci ay gox yu fasantikoo moo tax ñu tijjee ko Touba jóge fa dem Louga suba ak ginnaaw suba ñu ngi jëm Diourbel waaye jotaay tey bii c'est exclusivement réservé ak bis bi nga xam ne mooy di am Dakar kon tey Ndakaaru moo ñu fi tax a toog ci Ndakaaru la ñuy waxtaan ndax li ñuy def ak yéen ñi defoon nañ ko Touba ak presse bi nga xamante ne bi ñoo nekk dans la région de Diourbel Ndakaaru nag li ñu ko tànnee yu bari moo tax am na baati ndax sëriñ bi jaaroon na fi kenn ku ne ci yéen xam na loolu waaye teewul Ndakaaru dafa am dayoo ci biir réew mi Ndakaaru itam ñu def fi jumaa ju mel nii ci njàmbaaru taalibe yi moom mii mu jiite leen muy jumaa joo xam ne tey boo doon wër ci mboole Afrique de l'Ouest doo ko fi gis ci koom ak ci fànn yépp nag kon tey Ndakaar dafa am place de choix ci yoonu murit mënu su ko def dara te ñëwee sut fii jàkkaarloo ak ñi nga xamante ne bii ñooy waa àdduna waxaat ak ñoom fii loolu moo sabab bisu Ndakaaru bii di bis boo xam ne bis bu yitteel sëriñ bi la bis boo xam ne bis bu ñor sëriñ bi la moo tax moom mii ndigal la ci jot moo tax mu am sañ-sañu toog fii ak ñun di ci def waxtaan loolu dana ci ñëwal boppam bisu Dakar boobu nag dañ koo xaaj ci ñaari xaaj bu ñu ñëwee samedi ci suba ji ci la ñuy def la cérémonie officielle nga xam dimanche plutôt le 21 ci la ñuy def la cérémonie officielle nga xam ne mbooleem kilifay réew mi muy kilifa diine muy kilifa aada muy kilifa politique muy ñi jëm ci wàllu koom-koom bàyyiwuñu kenn ñëpp la ñu invité ñoom ñëpp danañ ñëw fii ñu dalal leen ak ambassadeurs yi aussi ñi nga xam ne ñoo fi toog yeneen réew yi ay xarit Sénégal ñoom ñëpp danañ fi daje fii ci Masalik tant bi foog naa mi ngi fi ñàkkul gis ngeen ko ñu def ay waxtaan bu ñu demee ba mu naaj ba ñu pare ci parti boobu dinañu dem julli ji may bokk taalibe yi ñu xewlu bu takkusaane ñu dellu si waat commencé nag ay série de conférence yoo xam ne ay conférence yu am solo lay doon ak ay borom xam-xam yu mag noonu lañ koy defee ba ci ginnaaw timis ñu continuer ko sax nag ak animation culturelle boo xam ne day ànd ak ay jàng ak yu mel noonu thèmes yu aussi nekk ay thèmes yoo xam ne thèmes yu am solo la dinañ waxtaan ci wàllu environnement dinañ waxtaan ci wàllu éducation ba nga xamante ne bii am na ci biir yoonu murid contribution yoonu murid ci wàllu jàng ak wàllu yar waxtaan ci wàllu développement socio-économique
waxtaan aussi ci wàllu développement dëkk bi nga xam ne moo di Touba nga xam ne bi ko sëriñ bi sanc ak léegi tey dem na ba nekk département bi nga xam ne moo jiitu ci Sénégal ci diir boo xam ne diir bu gàtt la kon yooyu mooy waxtaan bi nga xam ne moom lañ nar a waxtaanee fii ci Ndakaaru muy ay thèmes yoo xam ne thème actuel la nekk thème yu am solo nekk thème yoo xam ne aussi thème yu soxal taalibe yi la waaye aussi thème yu soxal réew mi la loolu aussi moo tax ñu xam ne yéen suñu ay partenaires ngeen ci lépp loo xam ne mos nañu koo def ci wàllu organisation màggal gi ñoo koy ànd lii wax naa leen ci màggal gi lay dugg moo tax aussi ñu gis ne yell na jaadu na rafet na ñu woo leen ci lu jiitu ngir xamal leen li nga xamante ni moom lañ nar a def waxtaanee ko ak yéen ñuy sottante ci ay xalaat joxante rendez-vous bu dimanche ñu ngeen dellusiwaat ñun ñëpp ñu suivre cérémonie bi bu jàll ñu suivre conférence bi ba ci ginnaaw timis sëriñ bi ñaanal ñu kon buy jeex dana ci dellusiwaat waaye damay jox jëwriñ moom mu dalal nit ñi waxtaan li nga xamante ne bii aussi mooy ndigal li nga xam ne moo jóge ci sëñ bi ak li nga xam ne moo aju ci bis bi ak li nga xam ne noonu lañ ko jëlee bismillah. Non, non, c'est bon. Non, c'est bon. On va aller vite. On le gère. Non, non, c'est bon. Lu ngeen bëgg Attends, qu'est-ce que vous voulez? Non, non, mais mën nañu dégg. C'est bon. Ça va. Asalaamaaleykum. Defe naa yéen ñëpp ngi am retour. Asalaamaaleykum kon ñoo ngi leen di nuyu ku ci ne ci turam ci santam. Di nuyu kilifa jotaay bi Cheikh Aziz Mbacké ak sëñ Abdoulahat Mbacké. Di nuyu le préfet de Dakar et le sous-préfet ak ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi yëpp fii ci département de Dakar ñoo ngi leen di dalal bu baax fii ci Massalikul Jinaan ak waa diwaan bi nga xam ni membre yëpp di toog avec le coordonnateur am na teew ak équipe bi mu àndal yëpp ñu leen di sant tamit ci wuyu si bi ngeen wuyu sur le point de presse bi nga xam ni bëgg nañ ko def ci événement bi nga xam ni te événement bu mag te ñu dëgmal ko te muy maanaam commémoration bi ñu bëgg a def muy centenaire du retour Cheikh Ahmadou Bamba à Touba comme ni ko sëñ Abdou expliqué rek bu fekkee ni yéen ngi ko jël sur le calendrier grégorien dina manqué ñetti at waaye sëriñ bi ay mbirum yëpp def ko ci bilaadiye ñu ko defee ci hijriye mooy calendrier hégirien bi nga xam ne jullit yi ci la ñuy defee seen datation muy coïncider ci période bi ñu nekk mu am téeméeri at bi nga xam ne ni sëriñ bi ñibbi na Touba muy loo xam ne lii événement majeur la bu rëy rëy boo xam ni dafa nekk un événement qui dépasse la communauté mouride ndax dafa nekk un événement boo xam ne bii sénégalais yi yëpp ñoo ko war a àndandoo pour magnifier ko ndaxte Serigne Touba c'est un sénégalais boo xam ne bii il a œuvré pour le Sénégal œuvre yoo xam ne yi ba yomal xiyaam kenn du ko mën a jeexal tant sur le plan de l'enseignement que sur le plan même de notre connaissance de notre religion ak li nga xam ne lii ay xéewal lu ñu ko yàlla defal te defal ko ko ci réew mi nga xam ni ñëpp dinañ ci teg seen bët
ndax ni mu ko waxee ci ay mbindam yàlla def na sa réew ñun réew moo xam ne bii dina dem ba nekk un pays phare boo xam ne bii di doon sax un pays phare africain mais au concert des nations nga xam ne àddina bi yëpp dinañ xam ni Sénégal am na une particularité te particularité boobu bi ko Cheikh Ahmadou Bamba di ñaan booba demagul Touba ndaxte li mu waroon a ñaan yàlla may ko ko yëpp may na ko ko li ci des lépp dañuy toog di ko xaar rek comme ni ñu ko bindee ci mbindam yu tedd yooyu kon muy loo xam ne lii au-delà du Sénégal du continent africain day ab liggéey boo xam ne bii adduna bi yëpp war nañ ko xam liggéeyu Serigne Touba kon ku ci ne ci ñun am na ci wàll wu toll ni lii nga xam ne ñoo ngi koy defal Serigne Touba di fàttali ko ak ñibbeem Touba xam naa ni boo leen ñëwee ci bés ba ñu bari dinañ wax lu tax ñibbi Touba ndax Serigne Touba daanaka dund li mu dund yëpp matul ëppul juróom-ñaari at yu dund Touba parce que moom moo ko fondé bi ma ko fondé tamit ak jafe-jafe yi nga xam ne bii amoon na ko ak le colonisateur français ci ndigalu yàlla mi nga xam ne bii moo koy digal ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la jóge Touba dem sanc yeneen i dëkk nga xam ni fa la jógee dem ci géej bi mu ñibbisee tamit ñu def ko en résidence surveillée durant période boobu yëpp de 1895 bi mu fiy jógee ba 1927 bi ñu ko noppee gis muy 32 ans amul benn yoon bu mu ci dëkk Touba kon ci la ñibbisee nag définitivement moo tax ñuy wax mu ñibbisi Touba définitivement événement bi nag ni ma ko waxee événement national la au-delà même du national am na ñoo xam ni dinañ jóge bitim réew di ñëw di ko fekk si Cheikh Mouhamadoul Mountakha bi nga xam ni mooy jëwriñu Serigne Touba mooy khalife général des Mourides nga xam ni moom mooy maître d'œuvre lii nga xam ni moom la ñuy dënmal ndax mooy khalife général des Mourides ànd ak njabootu Serigne Touba yépp nag waaye jiital ci Cheikh Mouhamadou Mokhtar bi nga xam ni mooy xalifa suñu maam Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ni mooy jëkk doon khalife général des Mourides te it di taawu sëriñ bi te it li nga xam ni mooy sababu sëriñ bi dem Touba moom la ko sëriñ bi dénkoon mu jële ko Njaareen yóbbu ko Touba événement boobu nag bi mu amee ak léegi moom la ñuy commémorer mooy téeméeri at comme ni ko sëriñ bi waxee léegi rek Cheikh Abdou mu am un programme boo xam ne def nañ ko ci dëkk yi fii nag di Dakar nekk la capitale d'abord du Sénégal pour plusieurs raisons ñu war ko fi def benn rencontre boo xam ne bii day am veillée culturelle le samedi d'abord ndax toute la nuit xasida yi sëriñ bi nga xam ni bind na ko bàyyi fi dinañ fi nekk di ko dund ba guddi gi màgget ñu dellu le lendemain matin nag ci la événement bii ñu leen di wax ci am sëriñ bi nag joxe ci ndigal lu yaatoo instruire ñi mu bokkal sëriñ Touba ñépp muy rakkam yi ak seeni njaboot ak cheikhu sëriñ Touba yi ak taalibe yi xamal ni leen nag day loo xam ni lu am solo la ñu tàmbalee ko ci période bii dem màggalu Daaru Xudoos mooy màggal gu ndaw bi ndaxte màggal gu ndaw bi ak nattam mooy ñibbi si Serigne Touba kon année bii la nekk téeméeri at mu nekk nag un événement boo xam ne bii du yem ci màggalu Daaru Xudoos day nekk un événement bu continuer ba ci màggalu Touba gii ñu jëm mu nekk une commémoration continue du centenaire
du rappel à Dieu de Cheikh Ahmadou Bamba. boo ko bëggee tekki ci mbiru tubaab day xaw a mel ni boobu rek la giseeg yàlla déedéet Serigne Touba durant toute son existence était en contact direct avec son créateur suñu borom subhanahu wa taala. waaye tubaab mooy wax le rappel à Dieu waaye sëriñ bi musul tàggoo yàlla ñi nga xam ne moo ko bind. booy gis ay bindam sax ni muy waxee da lay woon ni il était en contact permanent avec Dieu si ce n'est en osmose. alors ba nga xam ne bii événement bi nag muy événement bu rëy ñi ciy woo jullit yépp jullit boo xam ne bii ndamul islam sa ndam la ndaxte Serigne Touba benn victoire la am. victoire bi mooy victoire u l'islam ndax l'islam moo taxoon ñu soupçonné ko parce que tubaab yi bi ñu ñëwee dugg ci réew mi coloniser les pays africains d'une manière générale colonisation bi nekkul woon tout simplement une domination sur les plans économiques ou bien installer une force militaire, mais c'était concomitamment avec l'installation de la religion chrétienne à travers les différentes colonies. ba nga xamee ni bii li fi tubaab bi ñëw booba soppi suñu diine bokk na ci li ko gënoon a yitteel. Serigne Touba bokk ci ñi nga xam ne dañ doon bañ loola ba mu jaral leen ñoom ñu jël seen jëm jël seen lépp jaay ko jënde ko l'islam boo xam ne bii l'islam day mucc. kon képp koo xam ne kii mbiru l'islam ñor na la li ñu yëkkati Serigne Touba ci nga bokk à part entière moo xam nga nekk ci réew mi moo xam ne ko ci réew mi. au-delà de ce fait sur le plan religieux képp koo xam ne bii sax bokkoo ci diine bi l'islam da ngay xam ne Serigne Touba bañkatu africain la boo xam ne bii di sénégalais li ñu tubaab yi bëggoon a imposer noot ñu jël suñu alal ba pare indi une autre culture d'autres croyances et d'autres habitudes Serigne bi bañ loolu kon yow it loola soxal na la soxal boo xam ne bii Serigne Touba moom bu ñu li ñuy koy defal war nga jàpp ni ci patrimoine boobu nga bokk ndax le Serigne Touba est un patrimoine national. alors xew-xew bi nag c'est un programme Serigne bi wax na ko muy samedi bi ak dimanche bi nga xam ne bu ñu xëyee am na ay série de conférences maanaam ay waxtaan yoo xam ne mi ngi jëm ci mbiru Serigne bi mi ngi jëm tamit ci li nga xam ne lii fokk ñu visiter ko parce que Serigne bi mu fi jógee téeméeri ak léegi war nañoo xam li dox ci diggante bi war nañoo visiter le processus de développement bi nga xam ne bii am na ci yoonu murit ak li nga xam ne waa këram yu baax yooyu bi mu leen fi bàyyee li ñu ko liggéeyal ak tamit li nga xam ne lii loolu lépp li nga xam ne lii moom la ci réew mi jariñoo ak li nga xam ne ni moo ne ci suñu kanam nekk des perspectives dans l'avenir ñu war koo xool war koo jàngat ba ñépp mën cee bokk maase ba jariñoo ko loolu mooy li nga xam ne lii mooy en fait li nga xam ne mooy xew ci journée bi ay différents thèmes la ak ñoo xam ne boroomi xam-xam yu mag dinañ ñëw dinañ ko animer ak tamit ay yeneeni waxtaan yoo xam ne yi xëy na sëriñ bi dinañu ko baaxe jox ko ki nga xam ne kii moo ko fi wutal te yaakaar nañu ni mooy porte-parole Cheikh Mouhamadoul Bachir nga xam ne bu ñëwee dinañu délivrer le message du marabout mu nekk loo xam ne lii ab yóbbal lay doon pour ñun taalibe yi ak mbokku jullit yi ba nga xamee ni bu boobaa ñu taataan ko bu fekkee li ñuy jëfe la ñu jëfe ko bu fekkee ni bii tamit lu mu ñuy soññ ak loo xam ne lii lu mu ñuy ñaax ci suñu digganteeg sëriñ bi ak suñu digganteeg suñu diine bu boobaa ñun ñëpp ñu déggandoo ko taataan ko jëfe ko loolu en fait mooy li nga xam ni mooy li ci nekk fii nag ci Ndakaaru day ay tool nga xam ni taalibe Serigne Touba yépp ñu ci bari fii la ñu nekk def nañu avant première woo nañu ñëpp amul benn daayira bu ñu bàyyi amul benn fédération bu ñu bàyyi amul benn Dakar waa bu ñu bàyyi amul benn jullit bu ñu bàyyi boo xam ne bii
mbir mi ñor na la, mbiru diine ñor na la, mbiru sëriñ bi ñor na la, mbiru réew mi ñor na la ndaxte sëriñ bi kat kenn mënu koo tàggaleeg réew mi surtout fii ci Dakar nga xam ni bi mu joteeg tubaab yi moom ma nga dëkkoon fële ca Mbàkke dëkk Touba waaye bi muy dem ci géej gi ñu koy exilé fii lañ ko indi parce que booba bateau rek moo amoon moyen avion amul woon fii lañ ko indi ci portu Dakar bi la départ ci la demee liggéeyam boobu nga xam ni il a été déporté au Gabon bi muy dellu si tamit en 1902 bateau bi ko indi fii la wàcc ci Ndakaaru bi muy delluwaat tamit di dem Gànnaar ku ne xam na ni booba l'administration coloniale le gouverneur du Sénégal était à Saint-Louis mais le gouverneur général était ici à Dakar kon Dakar war ci jouer un rôle prépondérant jëlele naa loolu it moom mu wax ci ay mbindam ci ay combat bi nga xam ne bii c'est son combat spirituel li mu ci def fii ci Ndakaaru bu bind ko loolu ñépp xam nañ ko jàng nañ ko ba nga xam ni bon devoir la kuy yewoo Sénégal fii kuy yewoo Ndakaaru fii ci capitale du Sénégal doonub sénégalais doonub jullit rawatina doon taalibe murit mbir mi sa mbir la woon nañ leen le dimanche à partir de 9h ñu dajaloo fi jàng ces enseignements là ba nga xamee ni bii buñ fi jógee dinañu mën a dolli ci le centenaire bi nga xam ne bii moom la ñuy entamé parce que boo terminé centenaire yaa ngi jubli ci beneen centenaire te sëriñ bi kat wax na bi mu fiy jógee nii man mii nga xam ne maa bind nii fii ak ñeenti téeméeri at ci kanam loo leen fi gis ci yiw maa ko indi nee na fii ak ñeenti téeméeri at ci kanam loo leen fi gisul ci musiba moo xam ne bi mënoon naa raafal àddina ba réew mi maa ko dàq comme jeexal nañu nag benn téeméeri at ñoo ngi jugmal yeneen téeméeri at ca dëgg ba mu ñu digoon mu desaat ñeenti téeméeri at war nañ cee am ñàngat boo xam ne bii téeméeri at bii nga xam ne ci li ñuy dëgmal ñu am ci yóbbal boo xam ne bii dinañ ci mën a sukkandiku ba suñu téeméeri at yi nga xam ne moom la ñu dëgmal muy ñu nag suñuy doom ak suñuy sët ak suñuy sëtaat yi ñëw ñu am loo xam ne bii viatique lay doon ab yóbbal boo xam ne bii dina mën ñu parfaire le siècle à venir kon dans un premier temps loolu mooy fii nag jël nañu disposition yépp bu neexee yàlla ay xéewal dina fi nekk dina bari lool am nañu maanaam fagaru nañu lu bari ndimbal lii nga xam ne nag le gouvernement du Sénégal représenté ici par le préfet de Dakar lépp loo xam ne lii ay matuwaay la mu ne woon un besoin def nañu CRD kilifa yi jot na ci ba mel na ni matuwaay yooyu yëpp taxaw nañ ci comme ni ñu taxawee woon rek bi ñu inauguré Massalikul Jinaan ni ñu taxawee bi nga xamee ni bi sëriñ bi ñëwoon na fii di ubbi si jumaam ji ñëwoon fa tamit di ñu benn ci barab boo xam ne mi ngi nii man ngaa tàmbali fii ba ngay dem Djibouti jumaa ju mel nii doo ko gis loolu moom lu am la du propagande du ay wax yoo xam ne lii du waxi nu mu tëdd jàkk joo xam ne ji kenn liggéeyu ko nag état bi liggéeyu ko kenn liggéeyu ko sëriñ bi ko liggéey ak i taalibe def ci lu war a jege ñaar fukki milliards ak juróom te it noppeeguñu ndaxte lii complexe la te lii rek a jëkk a pare def na l'institut on va bientôt le lancer et les commodités qui sont autour de la mosquée muy loo xam ne lii téeméeri at yi fi Sëriñ Tuubaa jógee lenn ci ay taalibeem loo xam ne li portion bu ndaw la ci ay taalibeem ñoo ko liggéeyal liggéey bii xoo xam ne bii ab tàmbali la te nag ay liggéey yu mel nii jëlale naa université bi nga xam ne liggéeyal nañ ko fi te xalifa bii liggéey ko muy nekk ci 43 milliards xaw ma 48 milliards te demuñu fenn benn état jàpp ci benn pays étranger jàpp ci kenn jàpp ci taalibe Serigne Touba yi rek ñoo lamb seeni pos liggéey la ko Serigne Touba rax ci dolli la ko tàmbalee woon bu ñu nekkoon fii di lim dina bari sëñ Modou Moustapha bi mu jëlee suñu yaakaar jooju jëlee ko Njaaréem yóbbu ko Touba booba dafa ni ko woon nag ma indi Touba muy première dénkaane bi mu ko dénkaane ni ko boo ñëw boo paree ngeen ñëw dëkkal ma ci dëkk bi boo leen dëkkee ci dëkk bi na ngeen ma tabaxal jàkka ji jumaa ji loola Serigne Modou Moustapha xam ne mënu koo def mukk ndax jumaa ji mu bëgg a tabax diggante Njaaréem ba Touba ak Joor la
tubaab bi pour le coincer ni ko da ngay fokk nga def voie de communication tali amul ni ko chemin de fer moo ko war a mën a def ci la ñu jëkk a def un travail communautaire de cette valeur sur 45 kilomètres de voie ferrée kon voie ferrée boobu tàmbalee Njaaréem ba dem Touba c'est une propriété exclusive de la communauté mouride. On l'a pas revendiqué mais ñoo ko moom ñoo jënd traverse yi ñoo indi raay bi ñoo def main d'œuvre bi saxaar bi xanaa bii daw mooy ciy daw bu ñu moomut waaye raay bi sëñ Modou Moustapha njabootu sëñ Touba bi ñoo ko def loolu mu nekk un premier acte boo xam ne bii ca jamono jooju mën nañu wax ni c'est des travaux pharaoniques ndaxte booba communauté bu taxaw def ab raay ci lu jóge ci juróom fukki kilomètres booba il fallait le faire ñu jóge ca loola mu ñëw rëdd jumaa ji dégg naa sëñ Modou Moustapha bi mu rëddee jumaa ji daa am ci mbokk yi ñu ni sëñ Modou de xamul lu ciment di jar ak fer ak nga xam ni ñoo ngi jógee sur la grande crise de 1929 parce que au-delà de ça il y a eu des épidémies yu fi amoon nga xam ne la grippe espagnole moom la ñuy tuddee comme genre Covid bi amoon fi am peste ñu bari faatu ci mu amoon ñu jóge ci guerre parce que la France nous a engagés sur la première guerre mondiale nga xam ne sëriñ bi joxe na ci koppar yu baree bari boo xam ne c'est le premier contributeur physique nga xam ne benn nit bu joxe koppar yu toll noonu aussi bien en France qu'en Afrique ñu dem les effets de guerre ñëw indi le franc français ñu dévaluer ko moo am une forte décote suivie d'une crise yooyu yëpp sëriñ bi jóge fii nga xam ne bu dul woon crise physique wala financière même mais nekk na crise morale boo xam ne nit ñi jaaxle nañu ndax ku mel ni Sëriñ Touba kenn mënu ko wuutu te jàppoon nañ ni moom kooku bu fi jógee àddina di tukki Sëriñ Modou Moustapha ci njàmbaar ga ànd ak rakkam yi ànd ak Cheikhu Sëriñ Touba ànd ak rakki Sëriñ Touba yi ñëw def ba mu doon une réalité que nous vivons ba mu rëddee jumaa ji ñu ni ko jumaa ji day bu ko xamoon fer ak ciment doo ko rëdd dafa xëy rëddaat lu ko ëpp ni xawma lu fer ak ciment di jarde waaye ki may liggéeyal xam naa li mu man ak li mu mënul ndax moom dara tëwu ko et c'est ça la réalité bañ koy tabax nag mu pare booba boo tàmbalee woon Ndakaaru ba ngay dem Abdou Ijaz Makka ak Medina doo gis jàkka ju mel noonu catégorisé wuñ ko ndax jumay Touba kenn du ko boole ci biir rafet ak biir ñaaw ndax ka nekk ci biir moo newul fenn sëñ Touba mën na ci biir tax na jumaa jooju amatul valeur kenn du ko boole ci classification ñaareel bi tamit mu ñëw organiser njabootu Serigne Touba bi organiser cheikh yi jël dëkk boo xam ne bii benn propriété la am c'est un titre foncier privé au nom de Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké ma am fa kër ngeen am ko fa suñu yeneen i moroom am ko fa kër bu ci ne c'est mën nga ko estimer des centaines de millions de francs te kenn amul këyit benn këyit la am ndaxte jàpp nañ ni alal ja ak ña ko tabax ak ña ko moom ay propriété Sëñ Touba la muy man ak sama moroom loola ay fait la yoo xam ne lii lenn ci ay fait la au niveau de l'ONU on a fait l'habitat 2000 ñoo ngi ko defee woon en Turquie la communauté internationale a déclaré Touba la ville la mieux urbanisée au monde te boobu Sëñ Touba dem na kon fait yooyu bari na bari goo xam ne bii mënee su koo lim Sëñ Touba amul dend yàllaa ko wéetal nañ ko nungu te kat ku mel ni moom boo doon wër àddina bi doo ko gis man de ma petite expérience j'ai fait au moins 58 pays waxuma en yu ma xam yu ma dem ba xam la fa ne ak lépp sur le plan religieux bind téere bi ñuy wax l'élémento économique et juridique des États membres de l'organisation de la conférence islamique le livre est là waaye ku mel ni sëriñ bi boo jógee fii bala nga ko gisaat da ngay ñëwaat fii amul fenn njabootam gi amuñu fenn ndongoom yi amuñu fenn son œuvre
di ko comparer avec un bien matériel mooy ñàkk xam Serigne Touba. Serigne Touba doo ko indi fii li ñëpp man ndax tabax lu mel nii ñëpp mën nañ ko defar ay raay ku ne mën na ko waaye fi Serigne Touba yegg yàlla yegg fa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam koo teg ci wetam xeet ko ak ku mënti doon kooku nag la ñuy defar centenaire bëgg di leen ci woo di woo ñëpp maa ngi mu ngi gudd maa ngi delloo parole bi waaw Serigne Abdou wala ma jox ko monsieur le préfet ñoo ngi leen di remercier bu baax. L'administration sénégalaise n'a jamais fait défaut sur les différents appels lors des manifestations similaires. On a eu à inaugurer, on a eu la visite du khalife général des Mourides et à chaque fois qu'il y a besoin, l'administration était présente. Votre soutien n'a jamais fait défaut à cette communauté, donc soyez-en remerciés. Soyez vraiment nos intermédiaires auprès des autorités, de vos supérieurs, du remerciement vraiment infini que le Khalife m'a demandé de vous transmettre. Donc aujourd'hui aussi, au niveau du CRD, au niveau des différentes réunions, vous nous avez vraiment assuré que le service sera de même qualité que toutes les fois dernières. Donc vraiment, soyez-en remerciés. Merci beaucoup. Je vous passe la parole. Ça a été long, Ils sont là pour vous écouter. Pardon, monsieur le préfet. ci bi ñu weesoo réunion CRD bi mu tenir ci bés yi passé donc dayoo bés bi moo waral tey bi ñu toogee diir dañuy jublu ci wàllu événement bi ñu ñëw xool li nga xamante ni ne comité d'organisation bi nga xamante ne ñoom ñoo liggéey ak monsieur le gouverneur soxla yi ñu fa jotoon na yëkkati pour que ñun ñu ñëw ak service yi parce que ñun ñëpp ñu ngi woon ci biir ñu defee tuuru installation yi ñu toog waxtaan ak comité d'organisation pour xool état d'avancement soxla bi comité d'organisation bi yëkkati woon ñu xam fan lañ ci toll. donc ci loolu fanaa jot nañoo def le tour ci wàllum sécurité ci wàllum santé ci wàllum éclairage ci wàllum ndox ci wàllum assainissement ci wàllum désinfection et cetera et cetera liñ ci mën a jàpp moom mooy que ni liggéey bi li ci ëpp yemb na lu ci des ak comité d'organisation bi dinañ ko mottali ak service yi nga xamante ni ne ñoom ñoo ko ŋànk te ñu topp ñun suñu ci ginnaaw pour accompagner ko parce que bés bu rëy la bés bu am solo la bés bu am solo ci wàllum yoonu murit mais également bés bu am solo ci wàllum diine islam bés la boo xamante ni itam suñu ay kilifa ci jógee monsieur le gouverneur monsieur le ministre de l'intérieur monsieur le premier ministre ba ci président de la république bés bu ñu amal solo la donc ñun en tant que responsable au niveau de l'administration du département de Dakar donc baax na bu ñu amee lu day nii ñu dox ko ci ndëgalu suñu ay kilifa ba lépp li nga xamante ni ne war na administration war na état du Sénégal ñu taxawu leen ci pour que mbir mi mën a liggéey bi mën a nekk liggéey bu mucc ayib donc di rafetlu bu baax taxawaayu comité d'organisation bi parce que liggéey bi defuñu ko ñun kese ñu rek ñoom ñoo ko defandoo te lépp leen ci waroon itam ñoom def nañ ko donc di ñaan yàlla bis bi ñuy jëm yàlla daf ci jàmm ñu egg si ci jàmm lépp luñ ci bébétoon yàlla defal ñu ko donc daal loolu moom moo doon suñu ay kàddu ci suñu ñëw fii tey ci Massalikul Jinaan pour mën a rassurer opinion bi par rapport ak disposition yi waroon administration ñu war ko jël
pour que bés bi gën a mën a rafet parce que rafet na ba pare jërëjëf. jërëjëf merci monsieur jërëjëf. auzu billahi min asheytaan irajim bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi al axyaar wa sallim tasliman kasira. naa bi ma sàllee wala julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam maa ngi sant tey gërëm sunu xalifa Cheikh Mountakha ñaan ni subhaanahu wa taala yàlla bàyyi ko fi lu bari ndax ku am taxawaay ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi la ndax damay faral di wax ne Sëriñ Mountakha heure bu ne mi ngi nuy jàngalaat sunu taalibe Cheikhul Khadim moo tax Cheikhul Khadim mi ngi koy delloo ndax bu yàlla defee tey centenaire bii nekk ci ayam loolu ak jagle la te ab liggéey la ñu koy gërëm di ko sant ndax kat yëf yi fu mu toll ak dimension bi nga am lépp rek moom la njëkk a déparé ndax bi ñu sëriñ Ahmadul Maxtar Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifatul Daara Xuddoos yabalee ci moom ñu dem waxtaan ak moom keroog wax na dafa wax yu neex yoo xam ne nii ak engagement bu mu jël ak ni ko bis bi téele ak ni mu bëggee waxuma la murit mais ku dul jullit rek mu bëgg nga am ci taxawaay ndax xam na ne taxawaay bi bis bi bisub diine la bisub lislaam la kon Cheikh Mouhamadou Mountakha dañ ko amee cant ak ngërëm ci taxawaay bi mu taxawaay ci bis bi ca lu war la nag ndax moo fi toogal Cheikhul Khadim di sant Cheikh Sëñ Ahmadul Maxtaar mi nga xam ne mooy xalifa bi moom it moo dajale ay doomam yépp ne leen màggal gi daana am ndax ay ba ko Cheikh Mouhamadul Moustapha sosé te li tax mu def ko jërul ma ci ñëwaat ndax jëwriñ Sëñ Mbàkke yu li mu fi wax lépp Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikhul Khadim leeral na lan moo waral bis bi ak taxawaay bi Cheikh Mouhamadul Moustapha am ba centenaire bi am kon loolu yaakaar naa jërul ma ci dellusiwaat li jëm ci organisation bi dem sëñ Cheikh Abdou leeral na ci lu bare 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 bu ñu demee ba sëriñ Mountakha wax na ko daf ne képp koo xam ne nii rek mi ngi Sénégal na ko yëg rawatina nag ñi nga xam ne ñu ngi yëngatu ci diine loolu moo tax bu ñu commencé ci njabootu Sëriñ Tuubaa bi ñu dem ci njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ci cheikh yi yëgal leen bis bi ne sëriñ Mountakha Mbacké sëriñ Ahmadul Maxtaar ci dëggalu sëriñ Mountakha moo ñu yónni pour leen wax bis bii ngeen bokk ndax bis bi du waa Daaru Xudoos rekk ko moom waaye nag bisub Sëriñ Tuubaa la te bisub Sëriñ Tuubaa la njabootu Sëriñ Tuubaa ak taalibe yépp ñoo ko bokk biñ jógee foofa ci njabootu Sëriñ Tuubaa bi ak rakkam yi ak cheikh yi ñu def ay délégation chez toutes les confrères Tivaouane Ndiassane ñëpp rek confrère bu nekk Sénégal rek délégation dem na fa waxtaana yow ci leenu Sëriñ Mountakha wax ñu ñëw wax si la yóbbu la lettre d'invitation bañ fa jógee Sëriñ Cheikh Abdou mi bind na toutes les organisations islamiques fii Sénégal les ambassadeurs ñëpp seeni lettre dem na taalibe yi ñëpp seeni invitation dem na kon bis mi day bis boo xam ne nii du bisu murid yëpp mais feetu jullit yi yëpp la dama ne woon du ma delluwaat ci
li fi sëriñ Mbacke wax ndax matale na leer na ndax daam benn point bu ndaw bu ma ci jokk li daal di joxe micro bi ndax leneen lu ma fi waxaat rek redondance lay doon li ma ci wax rek mooy nit ñi en général dañu dégg màggal ne màggal ñëpp xam nañ ne yàlla rek la ñu màggal waaye màggal bu Sëriñ Tuubaa woote màggal ko boo ko gëstoo ci biir màggal yàlla màggal suñu borom la Sëriñ Tuubaa comme ni ko Mbàkke wax dafa liggéey te ki mat a liggéeyal mooy subhaanahu wa taala moom liggéey ba ñëw yàlla da ko fay waaye na Sëriñ Tuubaa bind na ñun nuñ mën a accéder ci yàlla bind na nuñ mën a defare suñu àdduna wax na ko ba muy dund la ko doon wax ñëpp di ko jëf ñu koy gis bi mu ñëwee tam bind na bàyyi na ko léegi nag moom bu fekkee ne moom teg na lu ci yoon defal na lu lépp liggéeyal na tam ba suñu borom gërëm ko may ko lim ko may lépp am na yoo xam ni kenn du ko wax fi waaye Sëriñ Tuubaa li ko yàlla may moom dégg na day wax am na ñu ko mën a dégg am na ñu ko mën a dégg waaye li suñu borom may moom dégg na day ndax Sëriñ Tuubaa du ko bind te moom gëm nañ ne Sëriñ Tuubaa lu mu bind moom waxatuwu ko ci ay noflaay wala bëgg lii wala bëgg la léegi bi sëriñ bi jógee nag dafa am doomu joo xam ne moo ko tànnal boobu Cheikh Mamadou Moustapha ndax dama ne Sëriñ Tuubaa ki ko war a remplacer mooy Sëriñ Tuubaa préparé na la yàlla préparé na la ndax Sëriñ Tuubaa moom maa ko fi toogal mu njëkk a dem loolu day lu doy waar waaye teewul Cheikh Moustapha fexe na ba sëñ bi li mu bëggoon lépp Mbàkke wax na ko ñu ma di ko répété fexe na ba li mu bëggoon lépp defal na ko kon nag bis bi bu ñu nee centenaire lan centenaire bi war a jariñ mooy ñun bi du fi sëriñ bi bàyyi léegi am jàngale lan lañ ci def loolu lépp mooy da ko day résumé ñun lan lañ fi def ci ay ndigalam lan lañ ko réaliser te lii batis bii ñu nekk man naa bokk tey ci comptabilité liggéey bi ñu liggéeyal Sëriñ Tuubaa gannaaw moom ak yeneen bu fekkee nag ñun murid yi liggéeyal nañ Sëriñ Tuubaa wala am na yeneen manquement yoo xam ne am na te ñun matale wuñ ko bu centenaire bi jeexee ba loolu lépp ñu bind ko génération yii di ñëw ak xale yi fi nekk nii danañ am ci lu ñu référence te dañoo dund dama yoo xam ni organisation satellite bari nañ l'influence de l'internet bari na ba nga xam ne xale yi amatuñ référence xamatuñ fi jëm léegi nag kon jaadu na ñuy sulli ak di waxtaan ci lu baax ñii ak li ñu fi bàyyil pour xale yi mën a am lu leen di attiré jëmale ci beneen côté te côté boobu mooy jëm ci subhanahu wa taala jëm ci njàngalam Sëriñ Tuubaa ci yàlla la ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon solo si bis bi mooy nuñ mën a defee ba tasaare liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi ak Cheikh Moustapha jom di mu amoon ba accès ba andilu Sëriñ Tuubaa tabaxal ko jumaan ji dajale ko njabootam bii dajale njaboot bi nag man damay wax ne du doomam yi rek mais murid yëpp la ndax organisation Cheikh Moustapha tasaaroon ci murid yëpp kon loolu mooy solo bis bi kon murid yi ñoo war a takkuwaat ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha du ma di bàyyi di ko gërëm di ko sant ndax man Sëriñ Tuubaa rek lay noyee taalibu Sëriñ Tuubaa la comme mën a doon bu ma gisee ngay def Sëriñ Tuubaa ak bëgg Sëriñ Tuubaa billaahi wallaahi nga xam ko nga ñàkk ko xam yaa ma gën a sama bopp te loolu man tiitaruma ci bëgguma ci ndam Sëriñ Tuubaa ngërëmam dong laa ciy wut ndax xam naa ne ngërëmu Sëriñ Tuubaa mooy lu neex Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam mooy lu neex yàlla kon Sëriñ Muntaxaa ñu koy sant baax jëwriñ yow ñu ngi lay gërëm gi mooy lan taalibe Sëriñ Tuubaa nga fii yow la yàlla jaarale ci yow nga réaliser ko ci anam gëm gën a rafete kon yow war a santaat yàlla nga ndax lii kat defal nga ko Sëriñ Tuubaa waaye defal nga ko murid yépp te lii da dul fay ba yomal xiyam xam nga loo xam ne du fay ba yomal xiyam loolu mooy bénéfice te biñ ñëwee fii ba léegi nii sa temps fekkiwu ko sa poche fekkiwu ko ndax gannaaw Sëñ Mountakha yaay ci njëkk yëkkati 20 millions dugal ko ci appareil Sëñ Mountakha foofu la yëf yem alors danaa ko leeral rek parce que bëgguma suba ñu ne comité d'organisation joxoon nañ leen fee lii wala la waaye nag ku dul
Sëriñ Mountakha Mbacké 100 millions yi mu joxe wala Mbacké Faye mii 20 millions yi mu joxe leneen duggaatu ci caisse ci comité de pilotage kon nag ñu ngi lay gërëm ci turu comité de pilotage bi di gërëm nag spécialement man bu ma nekk président du comité de pilotage waat naa ne li Serigne Cheikh Abdou Bali mi liggéey bu bis bi jagee mën naa wax moom il se taille la part du lion il se taille la part du lion parce que li ëpp moom moo ko def surtout communication ku yëgul amul ku déggul amul ku gisul amul ca dara balaa réussir la réussite d'une chose il faut d'abord une communication correcte et la communication a été très correcte a été très répandue kon Serigne Cheikh ah sa maam ngay liggéeyal waaye nag liggéey sa maam dañ ko teg fee day am responsabilité bi ñu ko joxe nga defe ko na ko ñëpp bëggee kon nag loolu nañ taxaw fii devant tout le monde gërëm la ci sant la ci waaw sa ngërëmul maam nag xaj na yéen ñaar après da ngeen koy sant kon daal ñetti baat yooyu rek laa amoon tey gërëm nag toutes les commissions le comité de pilotage ñëpp vraiment commission culturelle moom it liggéey na liggéey bu am solo liggéey na liggéey bu am solo ak ñeneen ak ñeneen kon nag ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp yéen journalistes yi ñu ngi leen di gërëm ndax c'est grâce à vous que l'information bi day jàll fu ñu ko fu mu jàll ndax nii ngeen mobiliser xaw ma ban rapport ngeen am ak Cheikh Abdou Bali mais mobilisation bii ngeen def vraiment c'est satisfaisant kon nag ñu ngi leen ci gërëm te fu ñu mas a dem tam ak lu ñu mas a def tam yéen a ko tasaare yéen a ko mu nekk accessible au public kon nag ñu ngi leen di gërëm di leen sant di gërëm monsieur le préfet parce que moom it bañ njëkkee def réunion gouvernance ma ngi ko woon lañ fa réunion woon doléance lañ joxe woon yépp moom lañ ñëwaat indiwaat pour ñu def évaluation réunion d'évaluation ba xam li ñu waxoon ci gouvernance exécuté nañ ko wala yan manquement moo ci am wala li ñuy ak la te moom léegi lañu réunion ñoom ci biir Sénélec ak police ak SD ñëpp ku ne jël nga parole wax la ngay def ak la nga du def ak la ca kii Samba Diaw mi nga xam ne mooy coordinateur fii Massalikul Jinaan defete naa ak ñoom lépp jël ay points yi ñu xam ne yi des dan lañ koy résoudre te loolu jàpp nañ ne dana résoudre ndax Samba fu mu tëlee rek su jëwriñ jëlee téléphone am loolu dana sotti kon jàpp nañ ne li ñu waxoon lépp te gouvernance yàlla matale na ko te loolu mooy tax organisation bi jaar nañ ko bëggee kon ñi ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp ñaan yàlla nañ ci dugg bismillahi rahmaani rahim génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamin waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf timis bi ngi jot dañuy daal dem kon ci tënk bu gaaw rek ci wolof ak ci français ci tënk bi moo di ne kon Dakar fi leen jëm si samedi 20 samedi bi ginnaaw suba am na veille culturelle suñ mbàkk yi wax na ko veille culturelle bi ay jàng xasida danañ fi nekk ak ay borom xam-xam nga xam ne fi ay conférence danañ ci dem ba guddi gu sori loolu dina ànd aussi ak benn exposition loolu dañ ci fàtte dikk mais dina am exposition boo xam ne aussi dina fi am moom mooy accompagner tout le programme bu ñu àggee ci dimanche bi le 21 ñi ngi commencé 10 heures wax nañ ko mboolem kilifa yëpp lu ñu invité ñëpp danañu fi teew si dinañ commencer avec la cérémonie officielle ci teewaayu porte-parole xalifa général des mourides ci teewaayu njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha ci teewaayu njabootu Serigne Touba waaye ci teewaayu mboolem kër diine yi ci teewaayu gouvernement bi ci teewaayu ñi nga xamante ne bii aussi ñooy ambassadeurs yi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi ak ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nga xam ne ñoom ñu ko seq ak mboolem taalibe bi yëpp parti boobu dina jeex ci bëccëg bi ñu jël tisbaar xewlu añ bi fii la ñu koy defee ñu ngi koy waajal bu ñu génnee ci loolu ci ngoon bi am na juróomi conférence yoo xam ne ba ci njëkk dinañ wax ci la dimension de la ville de Touba au plan social et environnemental buñ ci jógee dinañu aborder li nga xam ne mooy jëm ci wàllu njàngaleem cosaan digg ci li nga xam ne mooy njàngaleem mu bees moom tey mi mu ñetteelu njëkk yi su ko ñëw ci lépp loo xamante ni mooy wàllu développement de la ville de Touba
ak li nga xamante ne bii mooy lépp loo xam ne moo jëm ci wàllu développement socio-économique du mouridisme bu loolu jeexee ñu julli timis continuer animation bi ba mu guddi sëriñ bi ñaanal ñëpp ñu delluwaat ci kër ga. Donc pour vous résumer, Cheikh Mouhamadou Mountakha a donné un ndigal à Serigne Ahmadou Makhtar pour célébrer le centenaire du retour de Serigne Touba à Touba. Nous avons commencé les festivités à Touba même en parlant de Cheikh Mouhamadou Moustapha qui a été le maître d'œuvre de tout cela. Nous avons été à Louga où on a abordé les thèmes liés à l'unité de la Oumma islamique, au rôle que joue le mouridisme dans la paix et la stabilité sociale du pays. Et nous nous apprêtons à venir ici donc à Dakar les 19, les 20 et 21 juillet, samedi et dimanche. Le jour du 20 est réservé à une animation culturelle avec les chanteurs de Khassida qui seront là avec Diaouré et tout le comité de pilotage donc durant une bonne partie de la nuit. Les manifestations se dérouleront le 21, le dimanche. Nous allons commencer à 10h avec la cérémonie officielle, en présence du porte-parole du Khalife général des Mourides, en présence de toute la communauté, de toute la Oumma islamique, en présence du gouvernement, en présence des ambassadeurs et de beaucoup d'autres personnalités qui viendront donc répondre à l'invitation du comité de pilotage. Et après la prière du Tisbar, après le déjeuner, nous allons donc commencer proprement les conférences. Et 5 thèmes seront abordés. On parlera de la dimension sociale et environnementale de la ville de Touba. On parlera de l'éducation contemporaine. On parlera également donc de l'éducation ancienne. Je vous parle donc des Dara, avant d'aborder le développement socio-économique de la Mouridia et enfin terminer par le développement de la ville sainte de Touba. Donc ce seront là les 5 thèmes majeurs qui seront abordés par d'éminents conférenciers. Et pour terminer, à la suite du président du comité de pilotage, à la suite donc de Diaouré, donc je réitère les remerciements à l'endroit du gouvernement et nous donnons cela donc à M. le préfet. En tout cas, vous avez répondu avec beaucoup de promptitude et nous sommes rassurés par votre présence, nous sommes donc rassurés par votre coordination et nous transmettons tous nos remerciements à M. le gouverneur, au ministre de l'Intérieur, au Premier ministre et à M. le Président de la République. Et également, ces remerciements, ce que Cheikh l'a dit, vont également à Diaouré Mbacké Faye, qui est le représentant du Khalife général des Mourides, qui a été également donc, le maître d'ouvrage délégué de ce bijou que nous voyons aujourd'hui. C'est une bâtiment, mieux que les centres de En tout cas, c'était tout pour aujourd'hui. Et nous vous attendons également donc le dimanche. Vous allez donc revenir couvrir toute la manifestation et donc nous serons là pour célébrer le centenaire du retour à Dieu de Cheikh Ahmadou Bamba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.